Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilayhi yarji'ul amru kulluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibi liwa'il hamdi yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata allahu bi qalbin salim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaaril azim. Amma ba'du, ayyuhal mushahiduna al-kiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la nag, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di joxaat loxob xol bi ginnaaw bi nu santatee sunu borom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi, ndokkeel leen ci guddi yu tedd yi, waaye ndokkeel leen ci guddi gi nga xam ni ñëpp nga ànd tabarfakallaa di ko waajal, ñaan sunu borom yal na yàlla nangul nu ko, yal na yàlla nangul nu ko, dolliwaat sunu cofeeli ci mag ñi parce que ñoo ko installé fii tey ba mu mel fi nii. Ñaanal bu baaxit xalifa yi, yal na yàlla bàyyi leen fi Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem xalifa yi mu ko bokkal yëpp, yal na yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool. Waaye ñaanal woy jur yi nga xam ne ñoo bokk njaboot gi, yal na yàlla guddal fan yi. ñaanalaat sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, yal na yàlla taxawu ko biir ak biti, dolli sutura yi, barkeel ko, waaye barkeel personnel am bi ci ginnaawam yëpp, defal leen xéewal ak jàmm ju yaatu. Jaar ci rek xanaa ziyaar suñu jigéen Adja Khady Sall, ñaanal ko yàlla, yal na yàlla taxawu ko. waaye it sama jigéen Adja Ndey Khady, Adja yaa Khady Diouf, mu ziyaar ko bu baax moom it, ndokkel ko, ndokkel Ousmane tabarfakalla Alhaji Ousmane Badji, macha allah, sunu soppe sunu xarit. waaye ndokkeelit nag mboolem soppee xarit yi nga xam ni dañuy faral di ànd ñun ci jilsatu nabi di jataayu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sama soppe sama xarit Alioune Dieng, macha allahu rabbi, di ko baax di ko yiw, ziyaar ko, ndokkeelaat ko. waaye ndokkeelit waa kër Cheikhu Tidiane Chérif yëpp yi nga xam ne dañuy ànd ñun ci waxtaan wi ci njiital Serigne Lamine Ndiaye at Tidiane yi nga xam ni mooy borom kurus ga, ñaanal ko yàlla, yal na ko yàlla sàmm aar ko, waaye sàmm mboolem tabarfakallaa soppee xarit yi. Moussa dellusiwaat nañ ci suba si ànd ak ci jilsatu nabi comme ni ñu tàqalikoo woon démb ak tabarfakallaa téléspectateurs yi, waxoon leen ni daañu dellusiwaat ànd ak yéen ci Mouhamadul Bachir yu grade yooyu mu tappal Moustapha ci buntam bu mujj bi nga xam ni ci la ñu tëjee burdu bi. muy lan? walan yadiqa, ginnaaw bi mu ko waxee yaa akramal xalqi, yaa akramal xalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka inda xululil xaadisil xamami. moom laa jàngale démb na ma ko tappalee grade yu mag yooyu, ma wax la ni am na ñoo xam sax jam nañ ko ci wax jooju. waaye ma ne jàngunu xanaa boog xadis yi yonent bi wax ni comme bi mu ne shafaati li ahlil kabairi, kon day wane ni yonent bi Moussa yowmal qiyaam day ramm. te nee na nag sama ramm Moussa xam nga ñan laa ko jagleel? ñi nga xam ne dañuy def safaan, mooy ñi saay-saay ñi sallallahu alayhi wa sallam. Moussa yonent bi rammul sëñ Tuubaa de, rammul Alaaji Maalik ak Seex Saad bu de pour ñooñu de. sama genre gii la, sama genre gii moo ko tax a jug, nga xam ni meluñu nañu war a mel 100%, doxaluñu lañu war a doxal 100%. yonent bi ne man ñooñoo ma tax a jug, moo tax sunuy cofeel ci moom yal na nu ko nangul. bu nu ko nangulee rek mbokk yi, suñu aljana garanti na. waaw, suñu aljana garanti na. Bachirou nag ci biir wax ji def ko ne yaay àdduna yaay àllaaxira, fa inna min juudika, yow Moustapha ci sa tab ci la yàlla amele dunya àdduna wa darrataha ak àllaaxira. wa min ulumika, ci sa xam-xam la amee ilma lawxi wal qalami, xam-xam bi yàlla def ci lawxul mahfuuz ak xalima biy bind, yow la rasulullah. bu dul woon ak yow loolu soo fa am. dëgg la mbokk yi,
wala ma araada wala ma taallaqat iradatullahi subhanahu wa taala bi takwini alkainati ulwi wa sufliya wa badiha bi asrafi alalamina usulan xalaqa nuura muhammad min safai bayadil anwar. mbokk yi bi yàlla na muy bind leeru njol makka la defar. leeru njol makka googu ci la yàlla ñormati bind arsham gi mu toog, ci la ñormati bind kursiyom ga mu toog, ci la ñormati bind asamaan ak suuf, ci la ñormati bind malaaka yi ci leeru rasulullahi. mbokk yi leer googu bindu lu ngeen seen ci àdduna, leer googu bindu lu ngeen seen àllaaxira. aljana ji ngeen seen leer googu la ko yàlla bindee, safara ma ngeen seen leer woowu la ko yàlla bindee. kon fa inna min juudika dunya wa darrataha. billahi nabil Mustafa yaa tax ci yow la àdduna amee, ci yow la àllaaxira amee. wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. ci yow la yàlla jaar bind xalima. fa kataba saqa saqiyan wa saida saidan fa amma alladina saqu fa fi nnaari xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard fa subhana man nadala hada alkalam wa amma alladina saidu fa fi jannati xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard fa subhana man nadala hada alkalam summa xalaqa arwaxa nabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina min durrati albahjati al anwar ndax fa huwa alqamar wal kullu qawlahu alkawaakibu. rasulullahi weer wu leer naññ bi ci la yàlla ñormati ci leeram woowu def ca la mu def lépp. kon Busiri li muy tappal rasulullahi li Moustapha moom la, kenn waxagu ko lu mu moomul. dama ne rasulullahi lu ko waaye wax moo ko moom. Busiri wax na fële ca commencement ba ne la woon daa maa daathu nasara fi nabiyihim. léegi nag waxkum bi ma madaxan waxkum bi ma chita madaxan fiihi waxtakimi. nee na la yow bul wax ni Moustapha doomu yàlla la rek, yow boobu rek laa la ñaan bu ko wax. mais beneen budul boobu, beneen budul boobu Moussa ku ko tappal Moustapha ci garaat billahi waxagoo ko lu rëy. Moussa wax naa ko ku yàlla tiim di ko joobe ah Moussa am na loo foog, am na sax am fii rek ci àdduna am na ñoo am buñ la tiimee wax la lenn li, buñ la joobee keneen ku la tiim waxati la mbaax dootul rëy ci yow. dañu waxante dëgg. ku ñu woowoon Moussa teg la ci pénc ñu ne tey sëñ Mbay Mansour ak sëñ Muntaqa ñoo ñëw pour wax sa waay mbaax ah Moussa nañu waxante dëgg nag. gis nga kooku bu dégloo mbaaxu ñooñu ñu yàq ko lu baax ba noppi dama ne géwél bu ko bëggatee waxati mbaax di nga sonn parce que dootu ko yëg parce que ñu réyee ko wax mbaax. dama ne bu ñu tegoon ci pénc woo sëñ Mbay Mansour woo sëñ Muntaqa pour ñu war la wax mbaax, dama ne bu ñu daanalee ci yow géwél bu bëgg a taxaw te wax la mbaax dootul ree ci yow. ba xam nga lu tax ñi la tàgga tax. dama ne rasulullahi ki ko tàgga tax yàllaa ko wax mbaax ba noppi. ku ko waxati loo ko waxati ci mbaax dama ne Moustapha yeyoo na ko. moo tax mu ne ko yaa moom lépp. ba ci yàgg sax mu ne xaaral sax ma waxaale man Busiri waxaaleel gaa yi ne leen dama leen di ñaan bu leen jaaxle, nabee ngi fi. daal ne xaaral ma wax ak sama bakkan. léegi nag bakkanam lay waxal, ñun ñëpp nañ jàpp ne ku nekk yaa ngi bëgg waxtaan ak sa bakkan ci barke guddi yi. yàlla nañu Moustapha ramu. yaa nafsu laa taqnati min zallatin azumat min zallati azumat inna alkabaira fi lgufrani kallamami. Busiri ñu wax ak boppam nee na ko yow sax sama bopp, yow sax sama bakkan yow laay waxal, bul découragé. Moussa xam nga léegi nit dem ba ci yàgg bëgg a découragé ne man xam naa ne ma àjjana du ma ko laal. waaye Busiri yow moomu lay waxal, yow mi defa ni woon àjjana doo ko laal. Busiri neen maa ngi lay conseil bul découragé. yaa nafsu laa taqnati. yow bakkan bi découragé woon ne man est-ce que dinaa dem aljana, guddi yaa ngi nii, guddi Seyduna Muhammad yaa ngi nii, maa ngi lay ñaan bul découragé. parce que xam nga lu tax innal kabaira fil ghufrani kallamami. yàlla lu bàkkar rëy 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 xola su la ko baalee dootul doon dara ci yow. te fompkatu bàkkar baa ngi nii de mooy sangu àdduna ak laaxira. mbokk yi lii Mouhamed Busiri wax day dëggal aaya alquran yi. keroog bi wax seetu ñëwee na nabi man dina maa bëgg a tuub
mais daa mel ni alquran moo ma tere du ma mën a tuub mu ne ko ci suratu Ibaadu Rahmaan dama dégg yàlla wax ne walladina laa yaduuna ma allahi ilan axara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuuna wa man yafal zalika yalqa athama waaw wa man yafal zalika yalqa athama ba yàlla teg ci ne yudaafu lahu adaba yawma alqiyama wa yaxludu fiihi muhaanan mu ne ko man daa mel ni lii mooy sama gàllankoor wax seetoo ko wax lii de wax seetu moo rayoon bàyyi Hamza mi bàyyi Rasulullah ca xare Uhud wax seetu moom moo bëgg a ñëw tuub ne ko waaye man xam naa ne du ma mën a tuub parce que alxuraan moo ma gàllankoor nee na am na ñoo xam ni duñu bokkaale ku kenn du bokkaale yàlla te man bokkaale naa yàlla kenn du rey bakkan bu la tooñul te man rey naa bakkan bu ma tooñul kenn du njaaloo te man njaaloo naa waaw mu ne nag yii yàlla tere yëpp dama koo def te man bi ma def sax moo garaaw gis man ñëpp xam na am na ku ñu rey mais man ki ma rey ci yow moo garaaw man sa baay laa fekk mu taxaw ma rey ko ba pare luqati xol ba man li ma def mënumaa tuub nabi moo baax nabi daal ne tekk bëgg a jaaxle ngir wax seetu mi mu bëgg mu dugg ci lislaam bi nabi ne tekk bëgg a jaaxle rek yàlla ne Muhammad mu ne ko labbayk mu ne ko xul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru dunuba jamian waxal loolu rek sunu borom wàcc aaya ne ko nel wax seetu bu mu jaaxle ne ko na tuub ne ko da waxal jaam ñi ne leen sunu borom nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a defoon safaan ba découragé woon maa ngi leen di ñaan bu leen découragé ci yërmande yàlla gi ñu ne ko lu tax mu ne inna allaha yaxfiru dunuba jamian yàlla mbooleem bàkkaar yi da koy baale yàlla day baale bàkkaale yàlla day baale njaaloo yàlla day baale rey nit yàlla xam nga lan lay bañ Moussa mooy ku def bàkkaar sax ca ba dee ca moo tax Buseyru ne laalla rahmatu rabbi xiina yaqsimuha taati ala xasabi l isyaani fi l qisami amaana su yàlla dee séddale yërmandeem gi ñun ñi nga xam ne safaan rek lañ mënoon amaana mu njëkk ci ñun Moussa xam nga yërmande yàlla gi bu ko yàlla dee séddale day njëkke ñi nga xam ni danoo saay-saay parce que bu njëkkewul ci ñoom affaire yi tam mu jeex day njëkk ci ñoom nga xam ni ñoom bu ñu amee ndimbal rek garaawul ñeneen ñi nga xam ne moom garaawuñu ñooñu du compliqué yàlla dina leen mën a baal waaye yërmandeem gi moo tax El Hadj Malick way na ko fële wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahiril baari yërmande yàlla gi ci saay-saay yi la ko yàllay doore ñëw ci ñu doon nga xam ñoo doon topp yàlla doog a ñëw ci ñi nga xam ne dañoo sell mbokk yi Buseyru ne sunu yaakaar nañ ko wékk Seyduna Muhammad parce que moom mooy boroom daraja ju mag ja mooy boroom yaakaar wu màgg wa Rasulullah ne bu ngeen dekkee yàlla de ramm gu mag gi ci sama loxo la koy teg te nag li kulli nabiin istaajala daawatahu wa ana aktamtu daawati ila yawm alqiyama yonent bi ne na yonent yëpp joxe woon nañ seen ñaan ci àdduna mooy ku ne ba nga nekkee ci difficulté daw nga ne yàlla defal ma nangam yàlla defal la ko ba Muusa jaaxle ca baxru xalsum dafa laaj ñaan ga yàlla xaral ko géej ga ba Namruus solo ne Ibrahima dafa laaj ñaan ga yàlla alagal ko Namruus kazalika ba Yuusufa dee dem ca teen ba dafa laaj ñaan ga yàlla defal ko fa jàmm kazalika yonentu boo topp rek Nuux dafa laaj ñaan ga yàlla muccal ko ca noonam ya kazalika ba mu des Seyduna Muhammad keroog ca Taif la ko yàlla bëggoon a jox mu ne ko déedéet dencal bu ma ko jox de bis bi ma koy soxla ñëwagul mooy bëccëg ga ngay dekkal jaam ñi foofu laay taxaw ne yàlla képp ku ma soppoon na dem aljana man daal ñaan gi pour foofu la moo tax mbokk yi sunuy yaakaar nan ko dénk Seyduna Muhammad moom rek mooy yaakaar bi moo tax Buseyru tëjee bunt bi yaa akramal xalqi maa lii man aluudu
maali man aluudu bihi siwaaka inda xuluuli xaadisil gamami. mbokk yi yaakaar woowu ñu am ci sayyiduna Muhammad yal nañu Moustapha boole ci listam ba bis bu ñu dekkee yowmal qiyaam yal nañu bokk ci péncam, ndax ku bokk ci péncam rek mën nga def nii gars yi na ma koy waxee ne leen au revoir ndax maa ngay jëm aljana. ñaan sunu borom yal na yàlla defal nañu gàmm ci jàmm, ku ne delluwaat kër yi ci jàmm, fu ko waay defee yal na ko yàlla nangu. ala azimu daal leelal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami udulu. loolu la moom Cheikhul Xaaji Maalik waxoon. nañu ko màggal te rafetal nanu koy màggale, sellal nanu koy màggale, civilisel nañu koy màggale, teg yoon nanu koy màggale. loolu rek a ci am solo. waaye daal li ñuy bañ mooy màggal guddi yonent bi ñu defe ko ay caaxaan. loolu daal mbokk yi moom Cheikhul Xaaji Maalik moom la ci doon bañ. ñun ñëpp nañ ànd bañale ko ci noonu ba kenn ku nekk loo cay def nga defe ko ci sellte, defe ko ci mbaax, defe ko ci njub, waaye defe ko ci nu yàlla gërëm ak noo xam ni dana yokk sa cofeel sa diggante ak rasulullah. maa ngi ñaan sama borom yal na yàlla defal ñun ñëpp jàmm ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. ma teg foofu baaraam ñaan yàlla mayaat ñu yeneen i daje man ak yéen ginnaaw gàmm gi ñu àndaat tabaarakallah ci seen émission Jilsatu Nabi di jotaayu sayyidina Muhammad. mbokk yi iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ariw hayatul ummi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.